Boy, lay the feet. Atcha, Jaren.
ça va, gamin, gamin, gamin. Serigne, serigne. Man da dama bëgg nga dimbali wala bindal ma benn lettre. Ah lolu mën na nak. Waaw yow koy bind sax te ku la koy jangal. Man da dama bëgg nga dimbali bindam benn lettre ma yone ko pene wax ko sama soxla ñaanal ko ay affaire da. Ah lolu mo mënu ma la ci dimbali. Ah c'est kat ce monsieur bomu. Dama am yaakar ni déggul arab. Li nak war na tax nga jang français. Waaw yow ana li nga ma yoral sax. Man daa li la daa am. Ah déedéet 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 xoolal loolu moom mënut a nekk moom. Ousmane kontaanuma ci yow de dégg li ma la wax. Sa xel ba boo dellu si fii ci kër gi na nga mëtal soo sas dégg nga de. Te sax man damaa war a aji. Ah man xaw ma de. Ah waaye Ousmane yow meloo woon ni. Booy dellu si ci kër gi sa xel ba indi xaalis dégg li ma la wax. Waay neen mot waay man gii mos naa gis li. Fas xam naa soxna la ma jox nga leen damaa bëgg na nga wax ma fu teen la nekk. Foofu la nekk kon foofu la nekk. Ah kooku xaal après ma jaar ko. Kooku mu waay waaw loo xew le parce que bu jotee yow xanaa mënoo dem fi ngay dem rek te bàyyi fas bi xale bi le. Man kay damaa lom rek gis ko rek ma yërëm ko ma koy jox mu lekk. Ah waaw moom moom kat bu mu ne laaju la nga lekk de laaju la dara ah. Te man sa pap dem doon yemaa yoroo piyes ak salaama. Yalwaan. Waaw. Ah dem man kat fi ma nekk nii man fi ma nekk nii kat man ni ma mel nii mbaa am naa lu ma jox ak sama fas wee yem de. Gis nga soo ma sanaxaa naa ñaanal pene may la fat bu ngandee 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 bu nga xam ne du mos a soom ay bagage sa da koy yëpp. Sanax ma rek seet. Ma seet ah li li kii baax na. Waaw mais yaa nga sa fas bi yéen a jàmm. Waaw man kay ñaanal ma ma am geneen moo gën ah. Maaleykum salaam. Fi la écrivain public ne. Écrivain public déedéet booy du fii de da ngay dem rue 31 angle 22 angle 22 boo demee nga laajtee Serigne Gueye. Merci. Jërëjëf. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Fi la Serigne Gueye dëkk. Serigne Gueye. Merci. Serigne Gueye Serigne Gueye Serigne Gueye Serigne Gueye. Man daal damaa bëggoon nga bind ma benn lettre ma yónnee ko papa Noël. Papa Noël. Waaw. Waaw ñaata nga am. Man 500 francs. 500 francs na la doon fanweeri ligne ak ñett d' accord nga.
man da dama bëggoon fi ñëw indaale ma fas. Fas bi bu kan nga? Bu Samba Traoré ndax Samba Traoré moom sara xoon ma. Façon boobu mu yoroon dafa sonn feebar dafa màgget. Waaw ak lan? Dama bëggoon yaa faat moom sara xoon ma si restaurant bi. Lu mu toog mu gaaw jeex restaurant bëri client te tamit jëkkëram bàyyi naam. Ak lan? Dama bëggoon policier boobu sara xoon ma ah mu nekk préfet. Dama bëggoon sama sëriñ dem màq tabaxaal ngandin juma bu bees. Waaw ak lan? Tasax dama bëggoon suy ñëw mu indaale la machine bu bees tàq. Man machine bu bees? Waaw pour yow. Ah yow kat baax nga waay jërëjëf waay. Noo tudd? Man Ousmane. Ousmane. Waaw yow nag duggoo dara. Man ankay.